asalaamaaleykum suñu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan ci seen canal YouTube bi di Gueye Studio maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen béggee bu baax a baax fas yéene ñëwaat defal leen tey beneen vidéo ma lay ñaan su fekkente ni gan nga ci chaîne bi abonné goo nga abonné ci chaîne bi boo paree nga activé cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugalati YouTube dina la envoyé notification xamal la ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees. vidéo tay bi nag mi ngi jëm ci li nga xamante ni mooy GB WhatsApp defaloon naa leen ci vidéo won leen nan lañ koy télécharger ak nan ngay activer option yi ci nekk pour nga mën koo utiliser su fekkente ni vidéo boobu seetaanoo ko woon mën ngaa xool ci kaw am na benn fiche d'information buy génn foofu di nga boo ko cliquer di nga seetaan vidéo bi ma defoon ci GB WhatsApp bu la neexee tamit nga dem ci description vidéo bi bii ngay seetaan dinaa fi coller lien première partie GB WhatsApp bu ko defee nga mën a seetaan vidéo boobu bu fekkee mosoo ko woon a am boo ko amee nga xam nan nga koy régler ba fonctionnalité yi ci nekk yépp nga mën koo utiliser. vidéo bu tay bi nag li ko waral mooy ñi nga xam ni amoon nañ GB WhatsApp ñi ngi koy utiliser mais bu ñu demee ba version bi ñu yoroon jeex pour ñu mise à jour ko problème lay doon ñu bari loolu da leen di jaaxal bu ñu ko télécharger di ko utiliser bu demee ba version boobu jeex du ñu ko mën a mise à jour tey nag dinaa leen woon nan la ñu koy mise à jour léegi nag c'est très facile dañuy àndandoo ma won leen ko kon ñu dem te ñëwaat. c'est très simple bu fekkee yaa ngi utiliser GB WhatsApp nga dem ba version bi nga yor ñu commencé di la signaler mi ngi jeex wala nga sentir ni jeex na li ngay def mooy da ngay tijji sa Google boo ñëwee Google nga ñëw ci barre de recherche bi nga bind fi GB WhatsApp nouvelle version après boo ko bindee nga cliquer gis nga résultat bi mu lay indil mën ngaa jël résultat bi nekk ci kaw GB WhatsApp téléchargement pour Android PK gratuitement boo ko bësee gis nga automatiquement da lay dugal ci page bii nii lay tijjee ko léegi nag boo xoolee gis nga fii mi ngi fi def téléchargement nga cliquer ko après mu diriger la indi la fii nga defaat télécharger léegi commencé nga télécharger sa GB WhatsApp ma won la détails yi nga gis nga boo wàccee sa barre de notification gis nga ni application GB WhatsApp moo nekk nii di télécharger léegi soo ko bàyyee ba mu télécharger ba egg lenn rek ngay def mooy nga cliquer fi ñu bind installer boo ko installer nga def ouvre commencer utiliser sa GB WhatsApp waaw kay mi ngi nii yomb na neex naa xam yaakaar naa ni di ngeen comprendre bu baax bu ngeen seetaanee vidéo bi am naa yaakaar ni vidéo bi dina leen neex su fekkente ni noonu la demee maa ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi bu ko fàttee partager bu ko defee keneen mën see jariñu su fekkente ni abonné go nga abonné ci chaîne bi activer cloche notification bi bu ko defee beneen vidéo bii di ñëwaat ma leen di jox rendez-vous balaa yàgg bu egsee YouTube envoyé la notification xamal la ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees jàmm ak jàmm ba fan yi